man maa di alqur'aan géej laa ku ñëw danga naan sama yiw wi day baawaan ku ma seetlu gis kiimaan man yàlla mooy ki ma wax maa gën ci lun masa wax sama léppa na duma la xam leen ne may qur'aan leer laa gu ñëw ngir nit ku ma jàpp dootoo weet sama léppa sotti coleet man maa di alqur'aan dayram mu bir bàmmeel ku ma tànk dootoo jeel sama léppa dooni nganeel ndax maa di أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del si di àndaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñu baaxoo di amal ci waxtu wi dañu tànnoon nag ñaari saar yi nga xam ne moom lu ab jullit gàtt aliwoo rek li ci gën a bari dana ko mokkal dañu tànnoon ñaari saar yoo xam ne xam naa dañu wax ne jullit moom lu mu gàtt aliwoo dana ko mokkal te moo di almuawidataani muy alfalaq wan naas muy falaxi ak naas ñaari saar la yoo xam ne lu jullit gàtt aliwoo li ci gën a bari dana ko mokkal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ngëneel yoo xam ne war naa tax bépp jullit mu gën caa bàyyi xel moo di moom dañ ci muslu te xam ngeen ne ab jullit moom ñaar rek la am mooy ñoddi ak jeñ ñoddi lépp loo xam ne aw yiw la te loolu mën na ko am ci fatiha waaye jeñ lépp loo xam ne aw ay la loolu itam mën na ko am ci fatiha ndaxte fatiha xam ngeen ne ak mocc la fatiha ak mocc la dafa tuddoon nañ ko ca njëlbeen ga donte yaatu luñ ci woon lool saxaaba yi jëfandikoo nañ ko ci ak mocc yàlla def ca sutura bu dee fàlexa ak naas moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne doomu aadama amul loo xam ne lu mën a musloo la lu gën a rëy fàlexe ak naas jamono bi nga xëyee jàng ko gontu jàng ko suba ba bay boo surta dee nga nelaw insha allahu taala yàlla dana la sàmm fàllaxe ak naas bu ñu xoolee miin nañ ko lool mokkal nga fàllaxe nga ne waaw mokkal nga naas nga ne waaw waaye lu bëree bëri ci doomu aadama yi dañ koy romb rek waaye duñ xam dëgg-dëgg sax li muy tekki te nag xam mbir mu nekk la muy tekki da lay dimbalee waale lool ci nga sawar ca borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko tàmbalee ci qul a'udhu bi rabbil falaq qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a'udhu maa ngi làqu bi rabbil falaq ci yàlla mi nga xam ne mooy boroom suba gi mooy jamono ji ñu nekk nii nga xam ne génn nañ guddi moo fi nekkoon waaye yàlla dogal na guddi moom jël nay bagage am ba dem yàlla rek xam fan la nekk waaye jamono yi suba la ñu nekk léegi nga xam ne suba gi bu xasee ñëw jàppal ne aw yiw daan nay tàmbalee aksi jamonoy wut jamonoy fàggu aksi na jamonoy noppalu jeex na kon nga wax ne man maa ngi làqu ci yàlla mi nga xam ne moom alfalaq mooy as-sabaax mooy suba gi sun borom subhanahu wa taala moom mi ko moom maa ngi làqu ci moom lan ngay làqu ci moom
min sharri ma xalaqa ci ayu lépp loo xam ne yàlla bind na ko ci lépp loo xam ne yàlla ko bind te loola am aw ay xoolal loolu ni mu yaatoo ñaata la yàlla sa borom bind doo werante ne yàlla moo bind jinne yi doo werante itam ne jinne yi am na ci ñoo xam ne ñi ngi ay bi bu set ngay dégg ñu ne jinne ja moo ko sadd jinne ja moo ko fàdd jinne ja moo ko dugg min sharri ma xalaqa ci ayu lépp loo xam ne yàlla bind na ko jaan ya léeg-léeg nga dégg ñu ne jaan jaa ko mat jiit ya léeg-léeg nga dégg ñu ne jiit jaa ko mat ak yeneen yoo xam ne dafa yaatu lool lépp loo xam ne suñu borom yàlla bind na ko rek loolu maa ngi muslu ci yàlla mi nga xam ne moom suba gi mu musul ma ci lépp loo xam ne am naw ay te bokk ci ay mindeefam qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq su nit waxutoon lenn lu may loolu rek taxaw yem ci loolu rek doy na sëkk ngir yàlla musal ko ci lépp loo xam ne mindeef la te yàlla dogal mu am aw ay qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab maa ngi làqu ci yàlla mi nga xam ne moom suba gi itam mu musal ma ci ayu lëndëm bu fekkee ne tàbbi na ghasiq mooy al-layl mooy guddi gi mooy lëndëm gi idha waqaba su tàbbee xam ngeen ne lëndëm moom boo xasee ñëw ash-shayatin dañuy am doole lool seytaane dañuy am doole lool bariwaana yu bëree bëri yoo xam ne ci bëccëg gi dëgg la mën naa am sax amoon nañ kàttan amoon nañ doole waaye seen kàttan day gën a yokk bu ñu tàbbee ci biir guddi gi waaw bu ñu tàbbee ci biir guddi gi loolu moo tax yow itam nga musluwaale ci borom bi subhanahu wa taala mu musal la ci ak lëndëm bu tàbbee lu bëree bëri dégg nga buy am ci guddi lay faral di am waaw kon nag yaa ngi muslu ci suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom dafa moom suba gi daf ko moom moo ko bind moo ko moom mooy doxal la nekk ci biir musal la ci ayu lépp loo xam ne bind na ko waaye musal la itam ci ayu lëndëm bu fekkee ne tàbbi ne moom lëndëm ga bu lëndëm gi duggee rek dégg nga la ca nekk ci biir lépp ci loo xam ne lu mën a lore la yaa ngi muslu ci borom bi subhanahu wa taala mu musal la ci loolee wa min sharri nafathati fil uqad maa ngi muslu itam ci ayu ñi nga xam ne dañuy tafli ci pas-pas yi al uqad jam'u la ci uqda mooy ñi nga xam ne dañuy wut ay wëñ moo xam gu ñuul la moo xam gu xonq la di tafli di fas di tafli di fas kon loolee nga xam ne moom la ñuy tafli di fas aw ay la léeg-léeg ñu def ko am ku ñu takk koo xam ne dañ koy takk ba duutu mënati dara ci soxnaam léeg-léeg ñu def ko fekk am na ku ñu téye ci ak njibar loolu borom bi subhanahu wa taala sàkku jaam bi muslu ci suñu borom subhanahu wa taala mu musal ko ci loolu lu mat a bàyyi xel la saa boo xamee ne gis nga koo xam ne ma ngay am yu muy wax di fas rek jàppal ne kookee ku mos a muslu la foofu itam suñu borom yàlla jàngale na ne pas-pas bi doomu aadama yi fas di am yu muy wax di ko fas loola aw ay wu rëy da caa mën a nekk am na ñoo xam ne ay waat la ñuy wax yoo xam ne ñoom seen jëm bopp sax xamuñu waat yi lu muy tekki mën naa am dañuy liwaayu ci ay ponkali jinne yu mag a mag di leen woo te duñ xamuñu sax la ñuy wax lu mu doon waaw nga xam ne moom lu ne da ngay dégg ay nit di ko wax di ko tafli te nit ñi miin nañ koo miin ba nga xam ne lu la dal rek ñu ne la demal ñu fasal la ko te mën naa am sax ndeysaan ki nga xam ne mi ngi ak fas gu mag teg ko ci loxo bi wala mi ngi ko takk ci baat bi
mi ngi jàngi fàllaxi mi ngi jàngi naas mi ngi jàngi fàllaxi mi ngi jàngi naas waaye xamut lu fàllaxi di tekki xamut lu naas di tekki xamut ne fàllaxi bii muy jàng lu cay muslu lii mu takk ma nga ca waaw lu cay muslu lii mu takk ma nga ca ndax jamono bi nga xamee ne yaa ngi am looy wax di fas rek dégg nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci am jàngaleem dalaa tudde koo xam ne ab jibar nga képp koo xam ne si fas na daa di cay tafli rek kooku nañ jàpp ne ko njibar na moo xam yëg na ko moo xam yëgu ko bul ma wax nag ne ma ah waaw léegi wa min sharri nafasaati fil uqadi la yàlla sama borom wax kon bu fekkoon ne nag wa min xayri nafasaati la nag waaw bu fekkoon ne maanaam kooka la muy tafli du loo xam ne lu aay la waaye ay kàddu yu baax la foofu day tontu biñ lay tontu mooy an nafasaat fil uqad borom bi subhanahu wa taala ne wa min sharri nafasaati fil uqadi ca lamu muslu moom sunu borom subhanahu wa taala dañuy jàpp ne loola moom mooy la ca am man nafasaat yëpp char la ndax jamono bi nga xam ne da ngaa wax ne da ngay jàng loo xam ne aw yiw la benn dañ naan la kon yiw woowu ngay jàng kon moom lu ci wëñ nga wuti yoonu wëñ gi wuti wu ci dara benn nga jàpp ne yiw woowu ngay jàng balaa mën a jëriñ dara wëñ gi da ciy am da ciy bokk wala mu ñàkk cee bokk ndax gëm nga ne li ngay jàng bu dee faatixa la li ngay jàng bu dee fàllaxi la li ngay jàng bu dee naasi la ndax jàpp nga ne mën naa am njëriñ ci nga ëf nii rek te fekk wëñ gi du ci bokk wala da ngaa jàpp ne balaa mën a am njëriñ wëñ gi da ci bokk soo jàppee ne balaa mën a am njëriñ wëñ gi bokk ci rek su boobaa ak bokkal yàlla daal di taxaw ak néewal doole li ngay jàng jàpp ne balaa mën a am doole faaw rek ma jëfandikoo lii nii loolu ngay na ma jëfandikoo noonu ngir fatiha ji ci boppam mën a am njëriñ kon sa gëm fatiha des na loolu ngay jëfandikoo ngir jàpp ne mooy tax fàllaxe ak naasi mën a egg ba tey kazalika sa gëm fàllaxe ak naasi des na benn bi itam ki yàlla yónni woon ndax mas naa jëfandikoo loolu déedéet yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan jàng fàllaxe ak naasi daan ko tafli ci ay yoxoom di ko raayoo ba sax yàlla dogal na bi muy génn àddina suñu yaay Aïcha radiyallahu anha nee na man su ma ko jàngee ba àggal dama koy tafli ci ay yoxoom su ko defee moom ay yoxo yi boppam laay jëfandikoo ngir raay xar kanam aw yaramam ndax loxo yi ci la yàlla sama borom def barke ay loxoom moo ëpp barke samay loxo qataan ay loxoom moom moo ami barke wa min sharri nafasaati fil uqadi loolu ma ta bàyyi xel la lu ñu wayefal la mooy demal ñu fasal la ko waaw demal ñu fasal la ko déedéet demal ñu jàngal la ci falaxe ak naas waaw demal yow mi ko nar a wax ne ko demal ñu fasal la ko mokkal nga falaxe ak naas jàngal ko ci waaw wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri xaasidin ak ayu aji iñaan ida xasada su fekkee ne ma ngay jëfandikoo iñaanam googee ah waa aji iñaan ndax daa amu ay waawow li ci gën a bëri sax foo fekk ku iñaan in lay doon maanaam borom bët bu aay lay doon ni nga xamee ne bët dafa am yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na al aynu xaq bët dëgg la waaw bët ci boppam dëgg la bët yàlla dana ci jaare faatu am ca koo xam ne bët ci boppam moo ko fi jëlee yent yàlla Yaaqub doon na wax ay doom naan leen su ngeen dee dugg Misra bu leen duggandoo yéen ñëpp ci benn buntu laa tadxulu min baabi waaxid wa duxulu min abwaab mutafarriqa fekk bët la leen di dawale moom la leen di dawale ndax ay jëm yoo xam ne si macha allahu taala am nañ taar lool te kenn jur leen ñu jaarandoo fenn nit ñi yéemandoo leen ci xool leen loola mën naa indi aw ay
loolu nag kenn mënu koo jëlee fenn fudul ci njàngalem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo demal ci docteur yi gën a mag soo leen ko laajoon moom masala mi duñu mënuñu la caa tontu ndax seen xam-xam jëmut foofu waaw mënuñoo gëm mu ko ne kii ni bët moo ko faat mënuñoo gëm mu ko ne kii bët moo ko gàllankoor ndax loola moom du seenu fànn yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi wax ci wax yu la alxuraan jàngale na ko waaye yonent yàlla Muhammad itam ci adduna gis nañ koo xam ne dafa daanu ci fu mu doon laale ndox ci aw wanag bañ ko indilee daa wax ne kan ngeen ji tuumaal ñu ne diw ak diw ñu ne diw mu woolu diw ba mu ñëw mu am lu mu ko def loo raxasloo ko ay yoxoom am fu mu ko raxasloo ci ay cëram bañ ko sottee jëm mu joojo dafa daal di jóg demu yoonam loola ci njàngal mi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek nga koy fekk kon ki nga xam ne si dafa iñaan nga xam ne li ci gën a bëri borom ay bët bu aay lay doon su demee nag ba nga xam ne iñaan googee nag ma ngay dox ay tànk ndax nit mën naa iñaan tabiiyan yàlla bindee ko noonu ndax laa yaxlu jasadun laa yakaadu yaxlu jasadun min xasad jasad moog xasad moom daanaka ab tom dong wala wutalee waaw ñu bëree bëri bëgguñu ko leen raw ñu bëree bëri boo nekkoon ci seen wet tàmbali di yàlla di la ubbil ay bunt rek léegi ñu daal iñaan daal di ñëw daal tàmbi waaw ci wet yëpp nag boo doon jàng ca école ba di jàng ca école ba yàlla dogal nga tàmbali bëgg a am tur tàmbali di bëgg a gën a kawe rek su boobaa ña nga xam ne ñoom nga nekk ñu nekk say nattangoo boo moytuwul ñu daal di tàmbali iñaan waaw boo moytuwul sax ñu tàmbali am ay liggéey yu ñu jëmale ci yow waaw yëpp day am wala nga nekk ci marché bi di liggéey yàlla dogal yàlla ubbi la ay buntu am ñoo xam ne yaa ngi sës ak ñoom ñu daal tàmbali ñoom itam ci doomu aadama ko yàlla bind rek mën nañoo dox sax ay jéego ngir gàllankoor la lu bëree bëri loolu day am kon nag jamono bi ngay muslu yàlla musal la ci aji iñaan jamono boo xamee ne ma ngay jëfandikoo iñaan ga ndax léeg-léeg doomu aadama mën naa iñaan ba noppi not bakkanam waaw mu naqari ko lool lii ko dal nii mu naqari ko lool muy ñaan ci sunu borom subhanahu wa taala ngir mu fegal ko iñaanam googi kooku xam mu doxul benn jéego moom ngir di la jéem a lor mbaa dara waaw yonent yàlla Yuusuf ana lan moo daloon ay mbokkam waaw dañ ko iñaane woon rek la nga xam ne moom la ko yàlla baaxee rek iñaane googa ñu ko iñaane gis nga lam leen jural toog nañ ci barab di def ay réunion di def ay waxtaan naka la ñuy def ba mu génn kër gi iñaan goñ ko iñaane tax na maanaam daa mu ko dañ ko mujj sànni ci ak bënn waaw tumuranke yo ko dal yëpp ci ak dundam ginnaaw bi mi ngi juddoo foofu moo tax suñu borom subhanahu wa taala laata muy wax naan waaw nit ñi lu tax ñuy iñaane lu yàlla jox nit ci ngëneelam am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli laataa muy wax laay jooju dane wasalullaha min fadli ñaan leen yàlla sa borom ci ay ngëneelam kon nag la ngay iñaane nit ngir ne daa am lu mu am loo xam ne amuloo ko waaye te nga ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ko jox ndax jamono bi nga koy iñaane kat daa mel ne da ngaa taxaw ci kanam suñu borom subhanahu wa taala mel ne la muy defal kookee daf laa metti mel ne loolee daf laa naqari doomu aadama yi loolu dañ koy da leen di dal waaw da leen di dal kii li mu am ci àddina wax dëgg neexuma iñaan daal di tàmbali jut mën naa dal sax boroom xam-xam iñaan moom mi ngay gis mën naa dal boroom xam-xam mën naa dal boroom alal mën naa dal boroom judd mën naa dal jigéen ci biir néegu sëyam mu nekk ci biir néegu sëyam yàgg ca lool mën naa nekk ku baax lool ba yàgg ñu jekk-jekk indil ko wujju mën naa am wujjoo gën koo mën a def yenn yi gën koo xejji te yooyu yàllaa koy def mu jekk-jekk daal di ko iñaane tàmbali di ko xeex tàmbali di dox ay jéego yoo xam ne dëgg da nga yaakaar ne lii xanaa moom nekkutoon ci moom kon saar woowu di suratul falaq aw saar lawu mata bàyyi xel la mboolem yi ci nekk yépp ñu di ko muslu yu mata muslu la lu lépp ci mbaaxu suñu borom yàlla la bokk ndax yii nga xam ne dala koy jàngal lépp te nga xam ne ay waxam la moom yàlla nga mën cee jaari ngeen mën a mucc ci yu mel nii ca dëgg-dëgg loolu ab jëli wuru ko am ba noppi wala ko di seet leneen lu muy wuti waaye lépp loo xam ne doy na bala laa mën a jëriñ nga doyloo ko lépp loo xam ne doy na sëkk
bala laa mën a jariñ nga doyloo ko géej gi kat doy na sëkk loo ci soxla ci ndox mi ngi ci biir waaye na fekk nga doyloo ko soo ko doyloowut loolu amul benn njëriñ wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin